Amady dama ciy insister efficacité am foo ko takk weesu na ko foo takk njariñam weesu na ko bu ko kenn xeeb maanaam saraxu mburu rek dafa am doole rawatina ñetti fan yi nga tegale ko def ko rawatina nga sarax ko ay xale rawatina nga xëy def ko rawatina mu doon ci at mu bees li ci daje ci boppam moo bëri. dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. téléphone bi Amady bu ci xajee parce que tey gis ngeen ne heure bi dafa xaw a déborder ñu ngi ciy jéggalu émission bi moo ni toll. maa ngi tàmbalee tey jii sama waxtaan ci képp ku nekk ci barabu liggéeyukaay di fa liggéeyee ba mu yàgg mu gis mu tàmbalee am ay jafe-jafe kii dafa nekk ci barabu liggéeyukaay di fa liggéey di fa am jàmm di fa am wërsëgam di fa suturlu mu dem ba mu yàgg mu tiit ci boppam ndax commencé am ay tolof-tolof ak i jafe-jafe jafe-jafe yi nag lu man di doon seeteewuma ci benn moo xam dafay liggéeyee moo xamit moom foofa maanaam barab liggéeyukaay boo xam ne da nga fay liggéey comme par exemple ma nekk fii ci RFM dem ba yëg ne dama fee commencé ami tolof-tolof dem ba yëg ne dañ maa commencé fexeel damay joxe exemple dem ba yëg ne Pape Balla Gueye mi ngi may fexeel di gor samay tànk parce que moom defkat la moom Pape Balla chef de station bu RFM Mbacké sama xarit boobu waaw mu commencé di ma galgal ma yëg yooyu moom laa gën a yàpp di ko moom laa mën a tudd kon wala ma ne daal diw sàngam mi ngi may fexeel moo xam ci kilifa yi la moo xam ci ñi may liggéeyee lool wala boog sax bëggoo faa am benn tolof-tolof bëggoo faa am benn jafe-jafe maanaam fii dangaa yëg ne jafe-jafe yi commencé na ba sa place mi ngi nekk en menace noonu lañ koy waxee Babacar wa ilaa amagoo benn problème waaye bëgg nga suñu borom musal la ci bépp problème maanaam amoo problème waaye bëggoo am problème léegi li may bëgg a wax moom boo ko defee insha allahu taala moo xam foofa da nga fay liggéey moo xam sax yaa ko moom wala sax ngay bëgg a tàmbalee liggéey boo ko defee liggéey ba doo ci am benn jafe-jafe doo ci am benn problème te it nag liggéey booba dana ko barkeel lool da nga ca réussir maanaam da nga ca jàll da nga ca am réussite da nga ca réussir bu baax liggéey booba itam Amady boo ko defee du mas a yàqu te Amady lii may bëgg a wax nii ak a yomb li may bëgg a wax laajul ngay jàng baaseen miim même boo jàngul dara man nga ko xanaa yomb na kon seen baa yi di këj yi itam war ngeen cee wax kat du dëgg nañ ciy jóg waay ana Assane Gueye léegi même lii may wax sax bu fekkoon dama cee nar a am problème affaire bii may bëgg a wax rek laay def amul benn problème bu ma ko defee gars yi ne nuus noppi ñëppay noppi amul non duñu wax lii fay wax la waxuma nag nga dem ci barabu liggéeyukaay dëng ba mel ne xala di def ay njommi rek naan la sëñ Mamor waxoon laay def waxuma yow de yow mi nar a am ay problème wala yow mi am problème wala yow mi ko amagul te bañ koo am wala yow miy bëgg a tàmbalee liggéey te bëggoo cee am problème yaa tax may wax waaye waxuma def kan nag waxuma koo xam ne ci njomme la dëkk ba pare bu noppee naan secret ba munul ci yow dara na leer mbokk yi ñaan am na solo lool ak di sangoo ka takka ka suuru waaye nag Amady li gën a gaaw ci doomu aadama mooy sarax li ëpp doole ci lu mën a saafara mbirum doomu aadama Amady mooy sarax moo ëpp doole lépp léegi nag mboolem lii ma fi tudd lépp yow mi nga xam ne da nga cee bëgg a mucc sarax bi lii la ab sarax rek la du looy bind du looy sangoo du looy takk du looy suuroo ab sarax bu ma lay wax la sarax bu am doole te efficace sarax boo xam ne lim man ci kaaraange xawma leneen lu ko man sarax boo xam ne nim lay fegale ay musiba nim lay fegale ay pexe nim lay fegale ay ndëng sërëx ak ni muy leerale saw yoon ni muy ubbee say bunt Amady sarax bu yéeme laa leen di bëgg a wax
yow mi ko bëgg a def wutal 9 kilo mburu Amady 9 kilo mburu juróom-ñeenti kilo yi mburu ngay wutal ok ngeen baal ma wutal juróom-ñeenti kilo yi mburu juróom-ñeenti kilo yi mburu mooy 9 kilo yi mburu 9 kilo yaakaar naa ne xam ngeen ko 9 léegi boo ko wutee Amady mburu wu nekk dagg ko ñetti xaaj mburu wu nekk dagg ko ñetti parti léegi 9 kilo yi mburu wu nekk boo ko daggee ñetti xaaj boo noppee ñaata dagg ngay am 27 3 fois 9 égale 27 yaa ngi am 27 daggi mburu léegi nag nga sarax ko ay xale wutal ay xale nuñ tollu baax na xale buñ ko waxee mooy 17 ans jëm suuf 17 ans jëm suuf maanaam moyen de 18 ans daal moo tax may wax nga sarax leen ko ñoom ñëpp léegi nag boo ko defee tey boo xëyaatee suba defaat ko ba man ñetti fan di 3 jours ñetti fan képp nga koy def amul 7 jours amul 9 jours ñetti fan Amady saa soo xëyee jëndal 9 kilo mburu nga dagg mburu wu nekk ñetti dagg nga séddale ko ay xale lii rekk la amul leneen fii la tàmbalee fii la yem gis nga nii ko def nekk ci jafe-jafe lii moo ci gën a gaaw maanaam nekkoo ci benn bërëbu liggéeyukaay Amady nekkoo ci benn bërëbu liggéeyukaay waaye daal danga ko yow da ngaa nekk ci ay tolof-tolof rek di nee na day laaj ndax mburu mi dañ ciy diw dara wala déet doo ci diw jëru ko ndax xam nga li tax mu kiimaani mooy léeg-léeg sarax lii gën mooy bañ cee yokk dara xam nga li nga laaj ni dafa am solo parce que suñu mbokki ndaw ku ndaay ak séeréer si damay ragal ñu exagéré bëgg ñi bëgg cee diw macarona ñi bëgg cee def spaghetti ñi bëgg cee diw soog a beurre mburu mi doo ci diw dara parce que loolu boo ci duggee rek dafay jëm ci leneen mburu mi noonu nga koy saraxe léegi yow mi nekk ci jafe-jafe sax nag te nekkoo ci benn liggéey sa néegu sëy la wala sax muy say activité wala sa mbirum tukki la wala mbirum familial coowul famille wala mbirum tëju wala tolof-tolof bu man di doon wala yow mi feebar lii moo ci gën a gaaw loo mën di lijjanti tamu jafe lii moo ci gën a gaaw rawatina nag looy bëgg a dugg rawatina nag at mu bees mii nga xam ne moom la ñuy soog a dugg muy 1447 te wax naa léegi ne sëriñ bi nee na dee yi dana bëri feebar yi itam dina bëri kon sarax bii mbokk yi dem leen ngeen defe ko nu mu gën a gaawee 9 kilo mburu ngay jënd 9 kilo mburu ngay jënd Amady mburu wu nekk nga dagg ko ñetti xaaj mburu maa ngi nii da ngay dagg fii daggaat fii boo daggee ñaari yoon am nga ñetti xaaj doo dagg ñetti yoon de boo daggee ñetti yoon boo daggee benn am nga ñaari xaaj nga dagg ñaar am nga ñetti xaaj boo ko daggee ñett Amady ñeenti xaaj ngay am xaw ma juróom moo tax ñaari yoon nga koy dagg pour mu leer ngeen bàyyi ci xel waaw léegi bu ko defee nga sarax ko ay xale def ko bis ba ca topp def ko bis ba ca toppaat muy ñetti fan di 3 jours waaw 3 jours incha allahu taala secret bu Amady dama ciy insister efficacité am foo ko takk weesu na ko foo takk njariñam weesu na ko bu ko kenn xeeb maanaam saraxu mburu rek dafa am doole rawatina ñetti fan yi nga tegale ko def ko rawatina nga sarax ko ay xale rawatina nga xëy def ko rawatina mu doon ci at mu bees li ci daje ci boppam moo bari yow mi nekk ci tolof-tolof ba jàpp ne dootul jeexati ba naagu ci sa dund am na koo xam ne toog na nee na dootuma dem fenn dootuma sangu dootuma takk dootuma suuru dootuma defati dara parce que moom naagu na ci ak dundam moom jàpp na ne dootul baax bol sarax bii rek waay demal nga def ko rek te yàlla tax boo noppee nga xool sa situation ba xam naka lay demee dinaa ci jot ay retour te danañ ko waxaat fii ci rajo bi